ki moy abuka waaw abu ka mama kande abu gdc gdc waaw legi abu wax yi bari nañ ci walu mama kande torop ñene mama kande am ñu wane mama kande mu ngi liggey am ñu wane mama kande liggey am bobu non amu ñëri am ñu wane mama kande liggey tapale lay def su deme su joxe fi projet projet bi di yag projet bi yag lu ne nga koy deg ci mama kande yow loy wax ci wax yoyu ah dama la bëgg walen ko ko may nek bari go ci mbarta pouce mu dem pouce mu dem waaw tay ki nga xamne dafa amé di jël loxom di wit muy rous nit di for saka no sa amé jass mama kande mo nek kandiga bi nga ko neex jappalé ku neex jëflanté abu tay ko jottu rew mi di liggéey ko su jotté rew mi benen affaire lañu wax abu tay mën na nek tay xaaliss bo xejon na ci mom su ko neexol mën na ko jël diko jënd ay ciéb diko jënd ay auto neex dool waye defuko day sét fi nga xamné nit mënu fa rom wara dem julli ji mënu fa rom mu def pom wara dem julli ji aw mu lo dara daxu nga doon ñew ci téen nga wëgg ba paré ndox bobu no nga tek ko pour mu téy nga mëna naan ona sa mu ñew defara la bokul ngay nan do mu sel tay so gisee tamit tay ñoñu jël seen garde yoyu tam mu ñu rosé mu ñu ci lek ci bu fatar na amu supame bi nga gis ni kaw yeb dañ koy rosé fo garde yi kon nit ku neexu jappalé mo neexu kon lo lay wax wa jidi ci rek buñu tay buñu som lay sentu rek ndam rek deug na tamit def de defar ay def de jappale nit ñi ci fence fil ay yeneen yi no lolu du xaju jeex man nga ma ci jox sample no bari na so paré sa dañu and tank tank su lo neex sa fu mu liggé mo won la fa lolu dama ko paré dama koy jëf inshallah dama koy won gambia buñu xamné waji lu mu liggé gënd ko ci bitti gaay gis ko yow trust nga mama kande because politician tay suñ nekké di out lu né dañu dañ ko def ngir am suñ démé bé am woné benen jiko di troxal ba dawlo yow lolu est-ce que trans nga mama kande ci côté bo mëna ko ben affaire mëna ko denk sama kër sa waxuma la gën denk ko yépp na oul tay mëna la watam nga wut na pen ñu commencé bind Africa bu mu daj xam nga mësa gis kuy campagne ñu may ay pompe ñu may ay bokul ñu may ay pompe di defar ay di may ay hôpital di dimbalé pour ba fili di defar yépp kan nga mësa gis ko def Afrika ko mo la Gambia Afrika abu ko moko def yalla moy joxe nguur nak yalla nako yalla joxe ñu ko koy ñaanal ñu mo ñu tay de bu soobe yalla nañu sentu ci kanam inshallah lu moy liggey yep dañ ko genné won leen ko xamné li la ñu amna ñu duñu waxal lu ñu jëf ñu ngeen gis yow mama kande bu mu tambalé project ci ak bo tambalé di top mama kande ndax yaangi am ci mom dara dafa am jeriñ bo xamantene yaangi am ci yaang ko am ci mom nit fay top nit pour jeriñ do ngeen am ngeen yaa doomu adama soy topé jeriñ comme jeriñ légui légui bu ngeen yaa gis nga so gisé tay affaire politique nit ñu fay topé jeriñ moy sonal nit mo topé ci intérêt do sék intérêt réwul ñu buñu sét intérêt comme sama intérêt man kessé wan tala ci mom fay am wala on den la setu mo lol intérêt ñu ñu lay sét fu mo to dama koy wax kuy topé nit pour ci intérêt do ko mëna yobbu fenn lolou may problème bon nañ gi nga xamné parti bo mënti nek bu di top ci intérêt bokk da nga top intérêt yoon lolou moy yépp yow mama kande su togon tay ban projet nga buga mama kande start no amna yi nga xamne mom suñu secret la sax way am yi nga xamne mën nañ ko wax sax mën nañ ko wax gaay ñam ci tout amu tay nekku amna ñi nga xamne ñuy gambia fi amuñu sali amuñu sare amuñu say ko bu baax tay yow marché bi gis nga nu mel tay kaani nga gis fi ñun suñu jëlé rew mi mom gotur yaq
koy liggéey fi muy dem rew tamate yi nga gis ci marché bi fi yow gis nga lolou yeb dootul yaw de mën nañ dem bu jappalé jigéen yi nga xamné ci biir marché bi fi tay ñu leen défaral li nga xamné tamit tay ta wax la leen fu ñu wara dañ ci seen bagage bu dé dañ koy dañ sa ñi fay ay tém dalay sax day arrangé nguur bi arrangé jigéen yi di liñ ko rëcc on ñun suñ xam xam mom bu les kenn nax ñun dañ né ñepp dañ ko rot indi dé ñu ko naan waaw orange day calculé ñaata orange orange ñu réé fi lu muy def fat fa mu yam mango ñu ngi ni nagi sa dañu taw mango bu ñu lek les calculé day lool suñ ko amon tay lool ñu liggéey gambia ñaata ñaata xalé goor ñu wara liggéey ku mënul bind nga mëna raxas bu def ku mënul raxas bu def nga mëna for carton collé ko lool yam mu ngi fi lool fop fop nit yi xam na ñun fuñu jëm mo xam nañ ko bare waaw lu bon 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 ñaata jinn ñi ñoo ko mëna liggéey leen kané bi buñu wër yo gis nga ko so paré sa nga jëlal mako nga gis bagage yu yaq lu nañ ko liggéey mo tamant damay wax ñun way yi duñu arrière duñu del non ñu ñaan yalla rek ku fa nek rek xamal na rek nañ xam ni dañu am neeku neex liggéey yaa parti wu neex liggéey yaa may GDC parti wu neex neex la okay jërëjëf